ñun média mais j'interpelle même les journalistes yi nga xam ne du ma nekk journaliste nit bi liggéey bi taamu la yow yaa ko taamu donc ce côté personnel là il faut nga xaw ko denc te xam ni on a tous une mission bi mooy que contradiction yi mën na am mën nañu werante mën nga wax ma tontu la mën nañu jàppante mën nañu def yëpp mais waruñu dévier jamais ci li nga xam ne mooy suñu mission bi mooy que dañu nekk ñoom ñëpp ay nit ñu am solo ci miim réew te bunt yi kenn du ko war a tëj quelle que soit divergence yi ñu am mën nañu werante mën nañu bañ a d'accord mais il faut qu'on passe à autre chose il faut que les gens acceptent que ni dafa am ay banqaas yu nekk ci kii bi mooy que médias yi si lañ bokk mooy homme politique yu mel ni moom Barthélémy Dias Khalifa Sall Karim Wade ñoom ñëpp dañu nekk ay nit yoo xam ne dañu bokk ci dund réew mi te ku leen respecté wul da nga leen war a respecté parce que dañu nekk am na ay centaines de milliers de personnes nit bu am 500000 wala 600000 votes yéen ngi wax affaire 500000 wala 600000 votes ku ko am soo ko respecté wul parce que da nga ko war a naw da nga ko war a respecté même bu la contrer même bu la waxee yow focus seul si li nga xam ne mooy sa mission nga def ko parce que à la fin de la journée ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñu jéem a dépassionné parce que tey jii nii kenn mënul fexe ba duñu leen woo di wax ak ñoom dañu ñu soxla ñun ñu soxla leen média yëpp donc je pense que benn moment nañu leen jéem a peut-être aussi vraiment affaire yi parce que koo wax fii rek am na sa tontu fii loo wax nit rek mu tontu la ba mu saf parce que kenn moomul kenn ku fi wax nit loo ko war a wax mu tontu la mais au-delà de ça ñun ñëpp bu dee Sénégal moom moo ñu ñor mënuñu xaaj ak seen ñoom ñiy wut nguur gi yëpp ku ci nekk président boo waatee président wu Sénégalais yëpp nga kese donc je pense que taxawaay bi dafa am solo parce que en réalité bu ñu respectante vraiment dëggantaan nekk ci l'essentiel le vrai débat c'est pas ces détails là je pense que loolu moo ko solo. Merci, d'accord. Et puis bon juste peut-être